tey dañ fee tase woon ci réunion bu comité local de développement bi nga xam ne dañ ko consacré woon à la préparation de la campagne agricole 2020-2021 comme ni ngeen ko xamee chaque année balaa ñuy dugg ci nawet wi day am réunion bu mel nii bu ñu organiser réunion bi nag dana regrouper autour de l'autorité administrative le sous-préfet donc acteurs yi nga xam ne yëpp ñoo ciy soobu ci biir campagne bi gis ngeen fi service du développement rural maire yaa ngi fi woon opérateurs yi nga xam ne ñoom ñooy joxe gerte bi ñu ngi fi woon organisation paysanne yi ñu ngi fi woon groupement de femmes yi ak chef de village yi ak techniciens yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy gunge ci liggéey bi mooy les services techniques les présidents de commission également ñu ngi fi woon réunion bi nag daf ñuy permettre ñu partager ak acteurs yi instruction yi nga xam ne ñoom lañ jot ci suñuy kilifa te nga xam ne ab circulaire wala ay lettres la ñuy jël dañuy yónnee ay bataaxal yoo xam ne danañu wax nan nañu bëggee campagne bi ñu dérouler ko ñu doxale ko noonu ci suñuy arrondissement suñuy localité respective cette année également dérogé wuñu ci règle boobu ça a été fait mais xawoon na xat nag ak liggéey bi nga xam ne moom la ñu nekk fan yi surtout ci par rapport ak distribution appui alimentaire yi nga xam ne moom la état di def ak xeex bi nga xam ne d'une manière générale moom la ñu nekk di def au niveau donc de l'arrondissement dans le cadre donc de la lutte contre le Covid donc 19 mais malgré tout on a jugé nécessaire avant ñuy tàmbale liggéey bi ñu toog ak ñoom waxtaan échanger wax leen ne orientation yu bees yi lañ am waxtaan ak ñoom ci quota yi nga xam ne moom la ñuy jot ku ci nekk quota magasin bi ñaata la yan opérateur ñoom ñoo fay joxe gerte yan opérateur ñoom ñoo fay joxe intrant yu mel ni engrais yi ba à l'arrivée bu ñu defee évaluation mise à disposition semence yi gis nañ ne nous avons un taux très satisfaisant un taux qui dépasse les 80% et voire même parfois 90% dans certains magasins et ñi nga xam ne jotaguñoo indi itam on a la garantie de leurs représentants les gérants des SECO que ñoom ils ont de la disponibilité par rapport à la graine aux semences donc loolu ba ñu paree vraiment rafet nañ njortu daal ne vraiment danañ am campagne boo xamante ne en tout cas ni muy démarrer du am benn jafe-jafe par rapport à la mise en place des semences loolu waxtaan nañ ci waxtaan bu yaatu nag déglu naa leen aussi comme c'est ma première campagne ici donte am na organisé naa ko feneen mais comme damay doog a ñëw il fallait que ma déglu leen ñu wax ma li nga xam ne noonu la ñuy doxalee noonu lañ doon doxalee ak suñuy prédécesseur ñu wax ñu également jafe-jafe yi nga xam ne amoon nañ ko ci campagne yi nga xam ne passé nañ et également ñu xool lañ bëgg en perspective ñu def ko par rapport ak campagne bu bees bi donc buñ leen dégloo am na ci ay solutions yoo xam ne jéem nañ koo apporter am nañ ci ay corrections yoo xam ne dinañ ko apporter incha allah également avec les structures et les services concernés donc à l'arrivée lii mooy li nga xamante ne tey moo ñu fi taseloon gis ngeen niveau de représentativité malgré que tey jour férié la woon te mënuñu ko woon ñàkk a def parce que xam nañ ne nawet bi mën naa bañ a tardé mën na doon nawet bu teel te bëgguñu aussi nawet bi bett ñu pour nawet yi du bett béykat yi aussi il faut que ñu teel leen a libérer seen gerte donc ba tax na jàpp nañ ne à compter de demain wala gën kaa yéex mercredi incha allahu rabbi les commissions vont commencer à travailler et à distribuer les semences dans les conditions et les règles qui sont édictées par les autorités supérieures, notamment le ministre en charge de l'agriculture.